asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal waq di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen. xam ngeen ne ñetti fan yëpp ñu ngi woon ak yéen di jàngat gént ku faatu ak ay meloom. tey nag ba tey ci loolu la ñuy wéy ndax comme ni ma leen ko waxee woon rek ñoom say ay mbiram dafa yaatu moo bari ay takk-takk. tey nag gént gis ku faatu mu jox la wala nga jël ci moom dara wala ñaare nga ànd ak moom ak xeeti yu deme noonu. ñaare nag dana tegtale bu fekkee da nga gént gis ku nekk barsax maanaam ku faatu mu solal la mbubbu. loolu bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo ak pal wala xëccoo palaas loolu dana ci jot. maanaam li ñu taam mooy nga gis ku faatu jox la loolu kon day tegtale bu fekkoon na kuy xëccoo dara wala palaas wala yu deme noonu ak jot lay doon ci moom. dana doon it sutura sumuy am. dana mën naa doon it ak cant gu dox diggam ak moom. mën naa nekk bu fekkee da nga gént gis ku faatu mu jox la yére mën naa tegtale sarax bu mu bëgg ko defal. yooyu yëpp day am. ba tey su fekkee da nga gént gis ku faatu jox la lu mel ne téere alxuraan wala xasida wala yu mel noonu ak ñaan yooyu yëpp yu baax la yiw la ak leer la. ba tey bu fekkee da nga gént nag gis ku faatu mu jox la ay jukki alxuraan loolu mën naa tekki it maanaam mu bëgg ku ko jàngal alxuraan maanaam ku ko wàccel gi kaamin. benn mën na la ko wax ci gént gi nga xam ne day leer nañ loolu day tegtale ak sàkku ci moom ku ko jàngal alxuraan. ba tey comme ni ma ko waxee sànq li nga xam ne taamu wuñ ko nag nga génn gis ku faatu mu jël dara ci yow. benn nga gis ko mu jël sab jaaro wala mu jël sa yére wala xeet yu dema noonu loolu mën naa tegtale loo ñàkk wala luy génn ci sa loxo. xam jaaro la jël ci yow wala sa mbubb wala sa yére wala xeet yu dema noonu wala ñëw jël ci yow dara dem loolu lépp baaxut. ba tey masalan fii ne bu fekkoon ne koo xam ne dafa tawat mu gént gis ku faatu jël si ko ànd ak moom dem wala mu gént bokk ak ñu faatu barab wala mu gént bokk ak ñu faatu oto dem loolu mën naa tegtale dig bu jege ci moom. waaw mën naa tegtale dig bu jege ci moom. ba tey bu fekkoon ne fii ne da nga gént gis ko faatu gis ko muy lekk aw ñam loolu mën naa tegtale wërsëg. waaw bu fekkee dala jox aw ñam mu jox la xeeti ñam yooyu yëpp dana tegtale ak yaatug dund ci yow. mën naa tegtale it bu fekkee dala junju ay aw ñam lu mel ne ay xeeti laax ak wala ay mburu yu dema noonu mën naa tegtale sarax bu mu soxla moom it dana koy dikkee. ba tey su fekkee da nga gént gis ko faatu moo lay jàngal alxuraan loolu ak defaro la ci moom ci yàlla ak yow ndax tal na ko. waaw ñaar yëpp yiw la ci yéen ñaar yëpp. fii ne bu fekkoon ne borom palaas la wala kuy xëccoo dara wala yu mel noonu nga gént yow si jëmmi bopp nga summi sa maxana jox ko ci ku faatu
loolu dana tekk ak ñàkk wala ak folliku wala looy génn. yooyu yëpp nang ci bàyyi sa xel bu baax. ba tey lu mel noonu it bu fekkee da nga gént yow si jëmmi bopp nga summi sa mbubb jox ko faatu, mbubb mi nga sol nga summi ko jox ko faatu, loolu bu fekkoon na ko tawat la ba tey digg bu jot la, mën naa nekk ak ñàkkit ci moom, mën naa nekk ak ñàkk ci moom. su fekkoon ne da nga gént gis ku faatu muy jënd dara di ko joxe wala xeet yu dema noonu, loolu ab sarax boobu sàkku nag ku ko defal, danga ci bàyyi sa xel bu baax a baax. kon ci tënk daal maanaa nga xam nañu ne ko barsàq am na ñaari relation yu dox suñ diggante yoo xam ne léeg-léeg gént yi ay junj lay doon, léeg-léeg nag day leer nañ ni ba sam xel daat koy xam fi saase nga xam ne du laaj taawil. kon nga xam takk-takk yi ñu ci joxe yi yu wér la yoo xam ne bari na lu muy dajaloon incha allah. ci tënk daal ku faatu nga gént mu jox la moo gën nga gént mu jël ci yow dara. kon mbokk yi faatu ak ay meloom ak xeeti dem noonu moom bari na ay tegtal yoo xam ne yu yaatu la incha allah jeexagul, waaye danañ ci dikkaat di ko topp ba yi nga xam ne suñ borom baaxee nañu ko ñu mën koo génne mbokk yi jariñu ci incha allah. kon ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.